njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. dal leen jàmm ci seen journalu David Beckham ànd ci ak sama doomu ndey Khary Pro surtout ko ci Barma bi di leen wax ngeen wéy di abonné seen YouTube di partager vidéo yi day am solo Khary bonjour Khary Pro. Bonjour Baye David. waaw Khary Pro tey dama bëgg ñu fàttaliku tuuti parce que nag parfois ñu fàttaliku daf ciy baax Khary Pro le 3 mars 2023 doonoon moment yoo xam ne difficile woon na ci Sénégal difficile ci le président Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu amoon ay manifestations yoo xam ni métti woon na ay bakkan root ci Khary Pro tey ñu ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi mooy ñu doon sonn démb bientôt incha allah les élections législatives incha allahu rabbi Khary Pro diggante démb ak tey ban xalaat nga ci am parce que 3 mars 2023 métti woon na ci réew mi. waaw 3 mars 2023 métti woon na waaye fu laay jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko incha allahu rabbi lii moo lay xamal ni yàlla du nit barke yow mal xuloo jël basar Baye David yàlla du nit parce que yàlla mi nga xam ni moo tax yàlla jëf rek lay fay Baye David ci gàttal. yàlla daal boo bëggee dégg-dëgg xol lay fay sonnoon nag moom nu sonnoon nan Baye David sonnoon nan trop waay Baye David yàlla xol lay fay Baye David ñoo sonnoon démb waaye nag lii la yàlla dogal tey. jaajëf Khary Pro dañuy wéyal sunu waxtaan Khary comme ni nga ko waxee démb metti woon na le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye avant ñu accéder ci pouvoir bi. metti woon na ci ñoom loolu tey ñu ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bientôt day dem élection législative wala jàmmaarloog ñi nga xamante ni Khary ñoo fi nekkoon démb faat fi ay bakkan yu bari ci loo xam ni teguwul ci dëgg teguwul ci yoon tey ñu ni ñoom ñooy joŋante ak le président Ousmane Sonko mi nga xam ni mooy tête de liste ci élection législative yi ñu jëm Khary ban xalaat nga ci am. mënoo bàyyi ba jaan dem nga topp ca watit way dóor maanaam ci gàttal Baye David waa APR yi maanaam bu nu amoon jom am fulla am fayda maanaam seen res gi rus wala seen yaxu na marki nga xamante ni na sant tuuti honte maanaam dina rus jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoo nekk te au pouvoir ndaxte askan wee doyal ci ñoom parce que ni ñu yore woon réew mi neexul waa réew mi te am réew nag boo ca bokkee maanaam li may faral di wax mën sëtëb kocc bi yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca ku corriger ak xam nga insister mën sëtëb kocc bi ma ñaf lay cour ci faire pele Baye David ci gàttal résumons l'actualité naa def ak coono ma ni ñàkk jom képp nag parce que bu nu amoon jom am fulla am fayda maanaam ba bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne dagaj biir pale rek lañ waroon a raxasu ci politique waaye defuñu ko ba tey ñu ngi topp ci ginnaaw di layam-layami di rokkum-rokkumi di curux-curuxi waaye population bi ñooy am fulla rek Baye David ci faire pele ku corriger yaa xam. ndeysaan dafa xaw a xoromu nag Khary da nga wax xaw a xoromu mais li ngay wax am na importance am na solo lool sénégalais yi ñi ngi lay bàyyi xel di la jaajëfal Khary Pro incha allahu rabbi comme ni nga ko waxee ci say kàddu bientôt élection législative te ñi nga xam ne ñoo nekkoon au pouvoir à l'époque métti woon maanaam def fi ay ñaawteef def fi maanaam rey ay doomi aadama faat ay bakkan
Kheury Pro est-ce que boobu ba tey ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen ay bakkan maanaam seeni waajur ak ñi def ñawteef yooyu noonu taxaw nañ ci kanamu yoon leeral mbir mi lan moo tax loolu ba tey Kheury mënul am. maanaam Baye David li population bi def ci côté boobu mooy fullaay jaay Dakar mbaama ñam jeexal ko maanaam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi fi def ñaawteef ji maanaam xeetu bon yi ci réew mi ñi ko fi def mënu leen a yóbbu ci yoon ndax gis nga bu yàggul dara lépp loo xamante ni loi la wala lépp loo xamante ni Baye Bassirou moom Diomaye Diakhar Faye doomu yaa Diakhar Faye ji ci faire pele ku kurise yaa xam moom doomu yaa Diakhar Faye ji bërki démb la jël projet de loi ni ko dagaj biir Assemblée nationale objection ñu rejeté ko ci faire pele li ñuy def nag mooy ñun population bi ñooy def benn bloc maanaam carte yi fal Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye xajul Assemblée nationale kon li ci gàttal population bi ñoo war a dem jëli seen ay carte électeur ñu ñafal encore une fois maanaam ñun ñafal dañ koo tàmm fullaay jaay Dakar mbaama ñam jeexal ko ñi nga xam ne seeni doom ñoo faatu ci yee manifestation maanaam pour ña leen faat taxaw ci justice foog ñu am majorité Baye David biir Assemblée nationale ci faire pele waaw kon focus sur les cartes électeurs jëli ko Baye David te curuxi ci faire pele. Masalla Kheury Pro sama dernière question ak yow di leen wax ngeen continuer di abonné seen YouTube ndeysaan Kheury Pro ndeysaan xoromu na tey sa xaritam ndeysaan sama waay la man David Beckham maa ko dalal moom Kheury Pro sama dernière question ak yow est-ce que ñi nga xam ni ñooy wayjuru ñi nga xam ni ñoo faatu ci yooyee manifestation Kheury Pro dama déggoon à l'époque ñu ni ñoom dañ leen di jox ay ndàmpaay mais ndàmpaay yooyu ba tey gisuma ko dégguma ko lan la ci wayjuru xale yi wax wala dañoo jot ay ndàmpaay wala comprendre ma. yow sa bopp bi sa nopp yow daa mel nag doo yow xanaa APR nga bokk yow Baye David yow Baye David Beckham naa def ak yoon xanaa doo dégg laa la wax tungu ne toog ñuy nataal seeni mbokk a ngi nii. du ndàmpaay du justice du dara. ndeysaan xoromu na waaye ndeysaan da ngay tàggatoo Kheury Pro ba beneen incha allah dinañ faral di parce que yow dama invité la daf may neex. daf lay neex waaye naa la masa day de noonu laay def amul problème. ndeysaan xoromu na invité la daf may neex Kheury Pro vraiment ça me plaît quoi ndeysaan noonu lay demee gars yi di leen wax ngeen wéy di abonné seen YouTube. Kheury Pro l'officiel ndeysaan surtout Kocc Barma bi ànd ak xaritam ndeysaan doomu ndeyam damay sawati di ko invité man David Beckham vraiment Kheury Pro maa ngi lay jaajëfal ci teew bi nga teew wala nga ñëw wuy si invitation bi di leen wax ngeen continuer di focus parce que li nga xam ni moo di Assemblée nationale bari na ay ñaawteef yoo xam ni mi ngi ci réew mi ay doomi aadama yoo xam ni dañu sàcc alal réew mi ay nit ñoo xam ni dañu buum ay doomu aadama ray leen kon loolu li tax mënta leer ba nëgëni si gis ngeen Assemblée nationale projet de loi boo xam ni état bii fi nekk dugal na ko fi pour sàkku ay leeral ci ñaawteef yi nga xam ni moo fi amoon dañ koy rejeter li tax ñu koy rejeter mooy maanaam amuñu majorité ci Assemblée nationale ñoom pouvoir bi ci nekk bii fi nekk du moins kon di leen wax ngeen góorgóorlu ci élection yi le 17 incha allahu rabbi képp koo xam ni ndeysaan da nga bëgg Sénégal tax laa jóg Sénégal rek ñor la nga góorgóorlu dem jëli sa carte électeur focus ci projet bi jot na incha allahu rabbi ñu soppi xar kanamu réew mi parce que gouvernement bi fi nekk mi ngi taaba di góorgóorlu bu baax a baax donte que manu ko parce que amul majorité Assemblée nationale bu ngeen xoolee dettes yi nga xam ni le président de la République Macky Sall amoon na ko fi mu doon ay milliards yoo xam ni bari woon na dettes yooyu buñ ko fi fekkul woon tey réew mi leneen la ñuy wax waaye dettes yi nga xam ni moom la fi le président Macky Sall bàyyi woon moo bari waay goo xamante ni vraiment Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de la République du Sénégal bi mu ñëwee moom dani bala maa def dara damay fay bor yooyu ba noppi ba bor yooyu ndeysaan bu doon 90% 89% yi le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye fay na ko macha allah incha allahu rabbi di leen wax ngeen góorgóorlu te focus ci projet bi bientôt incha allah les élections législatives ngeen jaayante 150 députés à l'Assemblée nationale li ngeen bëgg seen réew yàlla suñu borom defal leen ko kon Kheury maa ngi lay jaajëfal ba beneen. ok Baye David Beckham ok à bientôt côté yooyu la de focusons sur le projet. jaajëf ok merci.
njàkkare jeex na sëriñ Saaliw Mbàkke di sët si sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki woor sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool sëriñ Saaliw Mbàkke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee sëriñ bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee sëriñ Saaliw Mbàkke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00